أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julli di tedd yi suivre seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo l'islam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen nuñ ko baaxoo woon altine bu jot ñu tànn benn thème waxtaane ko ak mbokki jullit yi. fa tabarakallahu tey nag ñu tànnoon temu wujubu mahabbati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, war gi nga xam ne moom la war ñu sopp ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tabarakallahu tem boobu la ñu tànnoon tey bëgg ko waxtaane ak mbokk yi. fa tabarakallahu bindkat ba nee na inna mahabbata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wajibatun min wajibati ddin bal la yaxsulu lilmar'i kamalul imani xatta yuhibba rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. bindkat ba nee na sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wareef la bokk ci wareefu diina. mu ne sax doomu aadama bi ngëm yàllam du mën a mat lu dul ne dafa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa kayfa la tajibu mahabbatuhu sallallahu alayhi wa sallam wa huwa alladi ahabbahu allahu taala fa huwa sababu ixraajina min alkufri ila al iman. mu ne lu tax sopp ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nekk loo xam ne day war ci xeetam wi te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la yàlla sopp. tabarakallahu moom mooy ki nga xam ne moo sabab ñu génn ci kéeféer ñëw ci leeru ngëm yàlla, ni ko Seydina Ali ibn Abi Talib waxee woon ba'asahu llahu wannaasu yadribuuna fi gamra wa yamuujuuna fi xayra qad qaadathum azimmatu lxayni wastaglaqat ala afidatihim aqfaalu rayn fa qaadahum wa hadaahum ila siraati llahi almustaqim. nee na sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo yónni mu fekk nit ñi ñoo ngay sadd ci lëggam réer nekk ci ak ngëlëmte goo xam ne kenn xamul foo jëm. fa tabarakallahu yàlla yónni ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw wammat mbindeef yi génne leen ci lëndëm ak kéeféer ga ñu nekkoon teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. kon fa huwa sababu ixraajina min al kufri ila al imani. sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ñu génne ci kéeféer yóbbuñu ci leeru ngëm yàlla. mu teg si ne wa huwa alladi uziya fa sabara xirsan ala hadihi l umma. moom mooy ki nga xam ne xeetu loraange goo mën a xalaat rek teg nañ ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu muñ ko lu tax da koo muñ ngir xeetam wi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa huwa allazi istafaahu allah wa tahharahu wa asama wa faddalahu ala jamici waladi adam. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la yàlla tànn laabal ko ñoŋel ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënale ko ci mboolem doomu aadama yi. wa aataahu ma lam yucti ahadan min al anbiyaai qabla jox ko lum joxul benn yonentu ci yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitoon. kooku sopp ko naka lay ñàkk waree. fa tabarakallahu alquran di wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. alquran nee na ko yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal nit ñi ne leen su fekkee ne da ngeen a sopp yàlla na ngeen ma topp, bu ngeen ma toppee yàlla sopp leen.
fa tabarakallahu sopp yàlla te yàlla sopp la kooku musiba la. li ëpp solo mooy yàlla sopp la boo soppee yàlla te yàlla sopp la boobaa daanaka yow amagoo dara waaye li gën a neex nag mooy nga sopp yàlla ba noppi yàlla sopp la te loolu yaa ngi koy amee ci topp gi ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi pour nga mën koo topp fokk da nga koy sopp ndax koo soppul doo ko topp mooy la waykat ba waxoon ne law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu inna almuhibba liman yuhibbu mutiu ba waaji ne sopp na yàlla fa tabarakallahu dëkkee di mooy yàlla mu ne ko li nga wax amul ndax kat bu fekkoon ne sopp gi nga sopp yàlla dëgg la ci yow konoon da ngay topp yàlla doo ko mooy ndax nit ku ne ka nga sopp da nga koy topp inna almuhibba liman yuhibbu mutiu kon bu fekkee ne sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn si yéen ngëm yàllam du mat lu dul ne dama ko gënal doomam gënal ko ay waajuram gënal ko nit ñëpp fa tabarakallahu kum manti doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko war a gënal nee nañ ba muy wax xadis bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba mu ngi àndoon ak Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fa tabarakallahu sayidna Omar ibn al-Khattab ne ko la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi mu ne ko yow yonent bi de yaa ma gënal lum manti doon ba mu des sama bopp moom gënaloo ma bi waxee lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la walladi nafsi bi yadi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik ne ko déedéet gëñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxom sa ngëm yàlla du mat mukk yow Umar ibn al-Khattab lu dul ne dama laa gën a sopp sa bopp fa tabarakallahu bi mu waxee loolu sayyidna Umar ibn al-Khattab ne ko fa innahu al-an wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay seedeel ne yow yaa ma gënal sama bopp sax far bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al-aana ya Umar léegi nag sa ngëm yàlla mat na fa tabarakallahu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu war a gënal lépp lu mu manti doon am na benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku sopp yonent bi bi mu ñëwee mu ne ko man daal yonent bi tabarakallahu sopp naa la soppaay nga goo xam ne sopp gu jéggi dayo la sopp naa la sopp goo xam ne su ma toogee ak yow sax di waxtaan ak yow dellu sama kër du ma mën a toog sama kër lu dul ne dama ñëwaat jàkkarloog sa jëmm ju tedd ji waaye li ma jaaxal mooy man manuma muñ toog diir bu yàgg gisuma la yow yonent bi li ma jaaxal mooy ëllëg buñ demee yowmal qiyam ñay dugg aljanna na ñay dugg safara nee na amaan na sax man yàlla dugal ma aljanna waaye li ma jaaxal mooy su ma duggee aljanna it yow aljanna ji ngay nekk yow yonent bi mooy gën a kawe aljanna ji may nekk man te bu boobaa kon du ma la gis boobaa nan lay def te man manuma muñ ñàkk laa gis yow yonent bi tabarakallahu bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al mar'u maa man ahabba nit ku ne ka nga sopp ëllëg yéenay bokk dëkki sa biir aljanna yow nag sopp nga ma ëllëg kon mag yow ñooy bokk fa ñuy nekk sa biir aljanna kon fa tabarakallahu nañ gën a dëgëral sunuy cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu it benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mata saa ya rasulallah ne ko bis penc kañ la yow yonent bi yàlla bi bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma a'dadta laha ana lan nga waajalal bis penc waa ji ne ko ma a'dadtu laha min kasiri salati wala siyamin wala sadaqatin walakinni uhibbu allaha wa rasulahu mu ne ko man de yawmal qiyam waajaleelu ma ko julli yu bëri ak koor yu bëri ak saraxe yu bëri lenn laa ko waajalale mooy sopp yàlla sopp yonentam bi mu waxee loolu fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anta maa man ahbabta
yow kat yow ak ki nga soppu yéenay ànd ëllëg dëkki sa biir aljanna. xadis boobu Buxaari moo ko solo.